أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi day mel ne bisub tey bii di 14 mars mooy tolloo ak date bi nga xam ne ci la fi Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu bàyyi ko woon dem dëkkaali jeeg boromam le 14 mars 1998 ren ci ñaar fukki at ak ñett ba fi Serigne Sam Mbaye jógee ba léegi 14 mars boobu it daa mel ne ci atum 1991 yenn woon na it ab yen muy wàccub liggéeyub alhaaji Jili Mbaye ibnu Cheikh Mahamadul Kabir. nu bëggoon a indi ay kàddu yu tënku rekk ci Serigne Sam Mbaye ndax Serigne Sam moom liggéeyam yaatu na ba foo waay tollu mën koo gis nekkatut lu aajowoo ay parole ngir wane liggéeyub Serigne Sam Mbaye ndax liggéeyam moom daf di ay parole kon ay parole mënu koo leeral waaye barkeelu rekk lay doon ngir jariñu ak taasu ci seen barke. Serigne Sam Mbaye bi mu ganee jamono ca 1921 wala muy 1922 bu mu ci mënti doon ba bi muy wàcc liggéey ci 1998 kenn gisut Serigne Sam Mbaye ci yëngutu bu dul yëngutub diine. doo dégg mukk coowal politique nga dégg ñu cité ci turub Serigne Sam Mbaye déedéet. doo dégg mukk coowal économie ñu cité ci turub Serigne Sam Mbaye déedéet amut. Serigne Sam Mbaye benn objectif la amoon mooy objectifu nit ñi bëgg yàlla dëgmal yàlla wan gannaaw àdduna xeex ak seytaane mi seen noon xeex ak seen nafsu seytaan hawa dunya lii rekk moo doonoon liggéeyub Serigne Sam Mbaye waaw. bi mu ganee jamono ba bi mu fi jugee ci diggante jàng alquran jàng xam-xam fu ne mu dem fa ngir xam-xam gannaaw ga daa wëlbatiku nag di ko yori fu ne mu dem fa ngir tasaare ko ba ci barab yu mu daa jànge sax mujj mu fay taxaw di jàngale loolu ndam la. Serigne Sam bu ñu tegee fee xam-xam bi teg fee doomu Cheikh Mahamadul Kabir teg fee borom wilaaye gi teg fee borom vision bu sori bi teg fee gindikatu ndaw ñi jël jëmmam ji rek xool photom bi ndax photo day wax boo xoolee jëmmam ji li nga ci njëkk a gis te mooy rapport bu jàmm bi am diggam ak boromam à travers charia da ngay xool photo bi doo gis lu charia di jam ci photo bi ci takk ay takkaay yoo xam ne charia daf koy tere wala ëppal ci lu mel ne takk ñaari jaaro doo gis ci jëmmam ji dara benn accessoire bu charia di tere doo ko gis ci jëmm ji déedéet. doo gis ci jëmmam nit ku nuru ku violent doo ko gis ci jëmmam du ci xoolinam du ci taxawinam du ci position yi photo ya sax nag far waaw loolu am lu muy wax ci photom yëpp nag garde seetal fu la neex photo yañ ko bettee mu toog ak ya muy waxtaan ak ba ca photo ya muy taxawee wala yañ koy photo muy dox photo bu ci nekk signe ya nga cay gis symbole jàmm ngay gis symbole nit ku yéene ñëpp jàmm symbole nit koo xam ne non violent la ci photo bi rek. mu jàng alxuraan ca na mu ko war a jànge mokkal ko mokkalin goo xam ne ñi xamoon sëñ Sam di déglu waxtaanam xam nañu ne kii moom gën koo mokkal alxuraan ni mu ko mokkalee mën naa nekk waaye gën ko mokkal nag mënul nekk ndax da ca àgg ca dayob mokkal ba ndax di waxi wolof ba yàgg nga sam xel nekk ca aaya nga jël tari tereet
sam xel nekkati ci aaya nga jël tari tereet. bari na ñoo xam ne mën nañoo tari alxuraan ba mu jeex mën a boole yi mën lépp waaye nag toog di waxtaan fi ngay waxee waxooy arab di waxi wolof waaye aaya bu sam xel nekk nga dem ca cuqati ñëw teg loolu sëñ Sam loolu la daa def. gannaaw loolu muy boroom xam-xam boo xam ne kenn xamul ko xamut sëñ Sam Mbaye am njàngam ak la mu doon spécialisé wu di dégg kasetam doo xam Baye Sam ci lan la spécialisé wu lan la gën a mën fi mu ne kenn du ko xam. buy wax ci diine mën a jàngal ña yore kulliyatu sharia buy wax ci usulul fiqh nga ne imam Shafii yay wax. buy wax ci falsafa nga ne dafa dajale xam-xamu Farabi ak Ghazali ak Ibn Rushd ak Aristote ñoom ñëpp di wax. buy wax ci xadis nga ne mën naa jàngal Bukhari ak Muslim xanaa. buy wax ci mbirum àdduna nga ne mën naa jàngal Napoléon. lu Baye Sam Mbaye di wax da ngay jàpp sam xel day dem ca ka ko gën a xam ngay dégg ci moom lu lay fàttali kooka waaye dalay leer na kooka tollul kii ci wëq te kooka fa muy jaar ci njàng coono ba mu cay am Baye Sam jaar na ci ne moom waaye dafa am beneen ndimbal nag muy ndimbalal boromam ndax mission boobu boo ko indi woon ci kaw suuf muy tasaare njàngaleem lislaam taxaw défendre l'islam ci làmmiñu noon yi taxaw xamlewaat l'islam ndax mission yi dafa bari da ngay gis koo xam ne mission bépp ci àdduna mooy défendre kooku du am jotu xamle li muy def rek mooy lu ñu teg ci l'islam mu faxas waaw waaye Baye Sam dafa taxawoo woon mission lu dal ci kaw l'islam mu dajji sànni ne ba noppi ñi nga xam ne waa l'islam lañu te xamuñu mu leen di xamal taxawaayub tamit nitu lislaam yi ngóoblaayu lislaam yi Baye Sam taxawaayub avocat ci ñoom di leen layal da ngay xool ni mu sonnee ci di layal Ghazali yi ci waxam jooju mu wax te am ñu ko bëggoon koo génnee ci lislaam à travers waxam jooju muy laysa fil imkaani abda' mimmaa kaana da ngay gis ni ci Serigne Sam sonnee ak leeral yi mu ci leeral dogal ngant Ghazali ci anam gu ne moo tax man dafa bokk ci sama gëm-gëm ne góor yàlla yu baax nañu lool waaye yeesaa yi dañuy am fiiraange ak boroom xam-xam xam nga Ibn Rushd ak Farabi bu ñu ñëwee góorgóorlu ci falsafa te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki nga xam ne day góorgóorlu di jéem a indi lu bees di indi innovation bu juumee benn pay lañ koy fay muy payu góorgóorlu ga bu amee résultat dañ koy fay ñaari fay muy fayu góorgóorlu ga ak fayu résultat ga kon ñooñu bu donte dañoo jum am nañu ngànt ñu dogal leen ko ndax dañu doon góorgóorlu di indi innovation di indi lu bees ci diine donte lu indi lu bees ci diine am d'accord ñu ci waaye loolu cadre beneen cadre la maanaam dolli xam-xam ballu xam-xam ci biir diine waaw waxuñu dolli ci jaamu yàlla ba ñu juumee imam Ghazali ñëw dal seen kaw takfir leen te may wax bis bu nekk ne imam Ghazali amoon na possibilité kaasal leen amoon na possibilité dogal leen gànt wax ne ñoom kat dañu doon jéem a góorgóorlu ngir dolli waaye fii ñu dugg fi mën naa indi ci kéefar ndax nangam mag nangam boo ko boolee leela lay jox ci mantiq te loolu ku ko fas weddi nga yàlla waaye dafa ñëw dal ci seen kaw te nag yàlla dafa maandu mel na nag dal gi mu dal ci kaw ñooñoo tax na gannaaw gi yàlla na toog ko it ba mu fi jógee am ñu dal ci kawam xool ay waxam ba gis ci lu ñu dalee ci kawam ñu dal ci kawam wax ko la mu waxoon Ibn Rushd ak Farabi rek mooy ne ko wax ji buñ ko toppee da ngay weddi yàlla tax ko xam-xam ne Ghazali jom sorante naag fu ñuy wedde yàlla arif billahi bu toll ne moom waaye yàlla ko nattoo rek ngir li mu ko defoon ci deri jàmbur moo tax ñu def ko ci deram waaye xolal waaju maandu ji Serigne Sam Mbaye bi mu ñëwee moom amoon na capacité bu nit ñee am bay tabbal Ghazali ci kàmb Serigne Sam Mbaye am na njàng mu ni toll bu ko neexoon ànd ak ñoom ci tabbal Ghazali gi ci kàmb ndax Serigne Sam kat tawhidul ilahi moo ko gënal Ghazali waaye sàmm worma ci góor yàlla yi ak taxaw défendre leen nga xam ne
bu éventualité amee ñu mën a tànn bi gën a rafet la Baye Sam di tànn bi mu gisee ne Ghazali mënees na koo dogal ngant mënees na koo layal mu taxaw ci xam-xam bi Ghazali taxawoon layal ko ba ku ko déglu xam ne sëñ Sam layal na Ghazali yi ba ku déglu waxi sëñ Sam Mbaye jooju donc doy na nga ne Ghazali yi ñi ko doon détracteur yi ko doon bëgg a dugal ci kàmb ga ñoo ca tàbbi waaye du Ghazali ca tàbbi nii ko sëñ Sam Mbaye défendre bu ko défendre woon Farabi ñoo ca tàbbi waaye du Ghazali ca tàbbi nii ko sëñ Sam Mbaye défendre bu ko défendre woon Farabi défendre woon ko Ibn Rushd kenn du ko takfir ci ginnaawam waaye kii da ngay dégg mu naan xaasa lillahi may yëkkati kenn ci góor yàlla yi di ko teg ca kaw keneen ndax kat góor yàlla yi dañoo yor seeni ndab taxaw koo tiimul ndab ba mënoo xam la ca nekk ku ma ñu ma tiimul seeni ndab nag du ma yëkkati kenn di la teg ca kaw kenn loolu yàllaa ko xam teg mandute rek la koy waxee waaye ku ko xam dégg waxam xam ne kii dafa tiimi ndab waaye kenn tiimul ndabam moom waaw moo tax dogal ngant googu dafa tax man ma gis ci ne sëñ Sam baax na lool nag di défendre waaye man li ma gis mooy ñooñu ñëpp sëñ Sam du ci moroomu kenn ca xam-xam du moroomum Ibn Rushd du moroomum Farabi du moroomum Ghazali loolu man mi koy wax nag la engagé te fi ma ko tegit xam naa ko li waral ma ne du moroomum Ghazali mooy Ghazali da doon liggéeyal boromam ci mbind téere mi am na solo baax na lool ñu bari jàng nañu ko mën cee jàngale waaye jàng ak jàngale képp jëfe gaa am solo waaye jël saa koy jiwu teg gas suuf si sol ko ci te bu nawet bi jeexee ñaari pepp du ca génn loolu amul solo mooy njàng mu dul jur dara njàng muy jur dara mooy tuuti uklaha kulla hinin bis rabbiha loolu mooy xam-xamu Baye Sam Mbaye te Baye Sam fi mu ne ñi ko ëmpale woon daan nañ ko junj sax naan ko wàllum mbind waaye moom fekk booba mission bi ko fi indi xam na ko jàngat na jamono xam na li koy tax a réussir mu nekk ca faaliwul kenn nit ñi daj tëjuy bind moom muy génn di wax fu ne mu fay dem di wax waaye am na fu lay fu muy dem day fexe ba la muy wax ñu enregistré ko parce que xam ne jamono ngi ñëw waxam yii mooy tarbiya ndax sëriñu tarbiya dana jafe lool te moom kàddoom day tarbiya ni jëmmam di tarbiya kàddoom day tarbiya ni jëmmam di tarbiya gannaaw loola nag bi mu fi jógee gis nañu réussite Serigne Sam Mbaye par rapport ak réussite bindkat yi jëlal ma bindkat yi ci Sénégal ñëpp doo ma jëlal juróomi nit ñoo xam ne xam nga leen nga ne bindkat yi ci Sénégal ci boroomi xam-xam yu jamonoonte woon ak Serigne Sam Mbaye laa wax nga ne diw kat daa bindub téere waaye nit ñu bari jàng nañ téere ba jub jàng téere ba jub nag bariwut lu muy am déedéet waaye déglu sëñ Sam Mbaye ba jub li mu am mu ëpp li ñu jàng téere ba jub foofu laa teg ne ci côté jubal sëñ Sam du ci moroomam Ghazali ndax bu ma ne woon yow miy dégg kàddu gi nga ne ma ne la indil ma fukk ñoo xam ne xam nga leen te ku ci nekk daa tëgg ci téere Ghazali di ko liir ba jubóog boromam ba jub dana la jafe fooy jëlee fukk ñooña fukk ñu dégg arab ba comprendre waxi Ghazali képp dafa jafe sakkaak ña ko dégg comprendre ko am jotug liir ko ba noppi jaaree fa jub waaye wallahi alazim bu ma la ne indil ma ñeen fukki doomi aadama yoo xam ne dañoo déglu sëñ Sam Mbaye ba jub xocc seexlug mooy yàlla taqook seen borom taqook kurus di sikar dëgmal seen borom fase àdduna bañ lu bon bëgg lu baax mën nga maa indil ñeen fukk man de fii may waxee géew mën naa lim ñeen fukk lu ëpp ñeen fukk mën naa ko lim waaye mën naa lim ñeen fukk ñooñu li ma leer mooy ku ci nekk mën naa lim ñaar fukk ñoo xam ne sëñ Sam Mbaye leen jubal ci kàddoom rek te teguñu ko bat ñaar fukk ñooñu ku ci nekk mën ngaa lim fukk yoo xam ne sëñ Sam Mbaye leen jubal fukk ñooñu ku ci nekk mën ngaa lim juróom loola boo ko wàññee ci àdduna sépp naata ban lim bi nu muy tolloo kon bu fekkee ne cadre jubal ndax inna akramakum indallahi atqaakum sëñ Moustapha sëñ Sall dafa wax ne taqwallaahi du ragal yàlla waaye taqwallaahi mooy bàyyi xel yàlla ragal fa nga koy def lor dafay jugee yàlla nag isla yaji'u min karimin dayru la sëñ Tuubaa wax nee na yàlla lor bawawul fa moom lu mu jox jàmbi loolu moo gën waaw looloo gën ci moom kon lor bawawul ca yàlla moom li muy nuru lor fi yow moo gën fi yow asa an takrahu shay'an wa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum ni ko alxuraan waxee
kon liggéey bi dafa mat. gannaaw ba mu matee nag mu dëkkaale jeeg boromam ci bii dat fekk bayoon na mbay mi góoboon ko meññeent mi ñor xomb mu dem dëkkaale jeeg boromam bàyyi jaam ñi xewlu te xewlu yàlla du jeex mukk, day gën a yokk waaye du wàññi ko mukk te du jeex. kii jàmbaari lislaam la, kii liggéeykatub yàlla la, soldaaru tasawuf dëgg buñ koy wax mooy jëmm ji di Baye Sam. moo tax Baye Saliou Sow sunu waajur waxoon ko ne ko faqad tasawafa baadal fiqhi man akasat. nee na moom juutalul mbir yi, tëbul tëb soobu yoon wi, tëbul tëb soonu yóbbu yoonu tasawuf ba sharia dab ko déedéet, dafa tëb soobu yoonu tasawuf ba xaqiiqa dab ko ba tasawuf dab ko. mooy ni sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne danga jiital tasawuf doo caa teg lislaam, doo caa teg sharia maanaam, loolu sëñ Sam dalu ko. maanaam dafa jàng sharia ba noppi nekk ca kenn déggut fu mu ko génne ba noppi nag daa di nekk ci xaqiiqa muy sharia muy tasawuf gu mat sëkk di ko dund, di ko waxe, di ko doxe. kuy dégglu kàddoom sax day dem ba da ngay jàpp ne yow bokkatoo fi feneen nga bokk ci niveau ba mu lay yóbbu ci déglu rek. te xam nañ ne nag wax dëgg yàlla waxkat yi bari nañu. Sëñ Sam jamono jim daan wax da daan dem ay collègue, da daan dem ay conférence di fa dajeek ay coggali waxtaankat. da ngay dégg ñu naan nañ jox sëñ diw jox sëñ diw après sëñ Sam bay ab waaye tey kàddu sëñ Sam rek les di dégg. comme daan waxandool tey sa kàddu giim na jëm suuf. waaye kàddu sëñ Sam bis bu nekk ay junni doomu aadama déglu ko. kooku dañ koo liggéeyloo kon kooku dañ koo liggéeyloo woon kon kooku xam nañ ne suñu borom ku mu liggéeyloo dana la joxe jumtukaay. joxoon na ko jumtukaay nag muy xel mu neex ma lu mu jàng mokkal ko buy wax nga jàpp ne li muy wax dañ ko koy bindal ca jaww ji. kooku boromam joxoon na ko jumtukaayu liggéey moom. waaye pay ga it kon xam nañ ne dana ñëw. waaye ñoo ngi ñaan sunu borom ndéem ab jullit am na droit ñaan sunu borom mu may ko. ñoo ngi ñaan suñu borom ci turu képp koo xam ne gindiko nga ci Serigne Sam Mbaye, ci bépp rongoñ bu mës a déglu waxtaanu Serigne Sam Mbaye ba tuuru, ci bépp xol bu mës a bég ci diine ngir waxi Serigne Sam Mbaye, ci képp koo xam ne seexlu nga lu bon ngir jëmmi Serigne Sam Mbaye, képp koo xam ne xemmem nga lu baax ngir jëmmi Serigne Sam Mbaye, ci képp koo xam ne jël nga waxtu woo mënoon a sànq ci caaxaan nga sànq ko ci déglu waxi Serigne Sam Mbaye ngir jariñu ci sa ëllëg. ci daraje yooyu lay rongañ, yooyu la waxtu, yooyu la gindiku, yooyu la seexlu lu bon, yooyu la namm lu baax. yow yàlla noo ngi lay ñaan la nga jox sëñ Sam Mbaye xam nañu ne doy na, waaye dolli ko xéewal yoo xam ne bu xinee xinet moom Baye Sam ne yow saa borom xéewal yi lu ko waral nga ne ko moom day xéewal yi sa sama jaam ñene ca àdduna te nga gindi leen ñoo ma sàkku fi man ma dolli say xéewal. ndax sëñ Sam la ko yàlla defal ci càmmooyam ndeyjooram mënu koo jeexal. loolu moom ko xam am ak dundinam xam li yàlla dige ñamu ko dig ñëpp sëñ Sam Mbaye jëf na lu tax mu yelloo loola. la yàlla dig muhsinina ya boo xoolee dunduk sëñ Sam Mbaye xam ne ci muhsinina ya la bokk. la yàlla dig mutasaddiqina ya boo xoolee dunduk sëñ Sam Mbaye xam ne du ca génn. la yàlla dig muttaxina ya boo xoolee dunduk sëñ Sam Mbaye xam ne dana ca am ndax génnul ca kuréel booba. la yàlla dig awliyaullahi ya boo ko xoolee ak la ñu wax ne awliyaullahi nii la ñuy mel boo ko xoolee xam ne lu yàlla dig awliyaullahi yi sëñ Sam Mbaye du génn ci kuréel ba dana ca am ndax boo xoolee lu ñu description bu ñu jox awliyaullahi yi sëñ Sam Mbaye am na ko. kon yàlla na ko sunu borom dollee fayal te dolli na ko ak leer ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Moustapha Salih Sow.